بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بكي جلو جيناو بني سنتي يالا جلو سي يونتام بو تيد بو نيغي لين دي زيار دي نوي نوي الاسلام وهي موي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على أهلكم. مويان نجام نكسيين أكير من دي يالا أكبر كيم يالنا في يالا روغلات بس ينين دبور ملين دي نيو ينين خمنا ينين يستان سبتم ريو أك نين خمنا نيو نسي بير ريو ميب دي لين نيان الجام دي لين نيان الخيول دي لين نيان الويرجي يرم دي لين نيان القدو فن دي لين نيان التمت سعادة داريني moy muccu aduna ak muccu alakhirah yalla ñu ko yalla defal te defena loolu la nit di set ci kaw suuf nit luma mëna am te muccul alakhirah rek amul dara kon ñu ñaan yalla ñu yalla defal muccu aduna ak muccu alakhirah yalla man nako yalla nako def e ñi ngi wax seen tafsirul qur'an mi leen amal di defal ci ay bes bu nek rek e di xamne waxu yalla lañuy wax lepp lu su jup ñu xamne borom bi moko neex mu defé ko non lepp lu su deung ñu xamne ki doon jema leral xam xamam rek la jëfëndu ngir wax ndax ku yalla baye sax xam xam defena do dem motax yonentou bi yalla dik nan wax na kan del ñaan rabbi zidni ilman yow sama borom ma ngi lay ñaan nga dolli ma xam xam ndax fi ken xamu fu dara lepp mom moko mom neena suma len joxe xam xam mu ngi melni ngeen ñew ci geej ngeen ben picce prolongé ci geej gi gennat ben toxo bobu joge ci picce mi demat ci geej gi loolu la len jox ci xam xam gis geej gi liste yep ma ko yore kon joxuñu dara wa ata wa ma utitu min al ilmi illa qalil lolou la wax ci alquran joxuma len ci xam xam lolou lu tuti wa kon nak bu kenn teggu xam xamam بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله وسلم على سيد البشر سيدنا ومولانا محمد وآله سيطر إلا من تولى وكفر كون كيب كو خامني كي نك ديغ nga xam xam mu wonna na li nga deg ni ci yalla la joge te man nekuma ci won te warna ka def soko defé soko deful fa yu'azibuhu joju ci yow ci ngay dug fa yu'azibuhu Allahu al-azab al-akbar parce da nga weddi xam xam mu ngi melni ki nga xamne ki tamit jang naka ba xam ka par te jefewu ko tamit fa yu'azibuhu Allahu al-azab al-akbar gis nga andak yalla dafa xaw jafé te bes buñu jom nek na bes bo xamne bi ken mënu ko régler ken mënu ko négocier ma lahu min dafi'in ken mënu ko jagn ba du ñew te ken mënu ko pousse fokk mu ñew te bes bobu nak ken rek mo fay wax moy ki yalla jox autorisation naka waxal lu mbolo mi bari bari ken du ubbi sa gemagn ken du sañu yëngatu ken du sañu def tara ciowli fi la nek ku nekk di wax di tararar mais yumal qiyam kenn rek moy wax illa man azna lahu arrahman wa khala sawaban tabu waxe jeexna ñu atté atté yi ñu ko nekk dem fi nga jëm kon nak nañu rafetal jikko yi rafetal xol yi lax rax sar xol yi bamu set te di wax deug tamit te def deug lolou tamit amna solo ci julit wa yalla mu nga sal qur'an lima taquluna ma la taf'alun da ngeen di wax lo xamne li naru len ko def kon lepp lo xamne naro ko def rek bul ko wax da so xese ba addu ci rek na lolou lan na lolou am su fekkente ne du am demal sa ñang ko waxon nga ne kat maka waxon kat waye dafa am lo xamne ni nangam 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 lolu moy julit day mat yalla lepp jangal nañ ko ci alquran alquran moy suñu roy way moy suñu guide moy suñu constitution bi ñu wara top ñun ñep bu fekke ay julit lañ kon mu ngok ya abna adam yow dom adama bi la takun bul nek mik mimman si nga xamne yan sa'u dañuy fatte fatte lu fi tawbati tub bul bok si nga xamne dañuy fatte fatte lu tub di len tup jamono bu ne tere bu doy war la jamono bu ne ne di len tup kul khinin amul ay ni segon la wax khin moy segon sa moy wax motax gis nga yalla lu bari kul khinin lay wax jamono rek si jamono tup len jamono bu ne donc yow bul ne sax man defuma bakkar do tup amul ken ko deful bakkar ci ko su motax tup len yalla ne ku dof dof lu ba andi wala ben bakkar yow ma fi ben bakkar bu ne ka fay da nga na di nga reccul tax nga don ko def kon tup len ko bala ngeena ñew képp ku fa andi tamit benn bu baax buñ la ko fayé da ngay réccu lutax yokko ko won kon nañu tuub bakkar yi musay parce que inal khasanat yusibna sayyat yalla na jëf ju baax yu rafet yi ngeen di def moy rak moy lakaseni bakkar jëf rafet jëf ju rafet nak ñepp xam nañ
man nga sey djem yu bari boko xamul nga laaj ko bok lan moy djef ju rafet la la wara def ci djef ju rafet ba yalla la kalba samay bakkar bari na ma jox len ci ben rek bi gënal yalla bo demé ci téré fiqi bo demé ci fep té ci alcorane sax lool la fa tudda bi gënal yalla moy nga jox nit mu lek joxe ñam wa yut'imuna ta'ama gis nga yalla soxlawul ay xaaliss soxlawul nangam nangam bu fekkenté nga jënd ciép jox ko mu lek yalla lolo ko gënal fouf nga ñëw di wañ ay 100,000 dika fa jox soxlawuko wa yut'imuna ta'ama ala khubbihi miskinan gis nga ñu mu wax nga jox ko miskinan wa yatiman wa asiran té ñoo ñogi fi té pourtant gis na leen lutax joxu leen xaaliss comme nu ma la joxe yow mu xañ leen na la jëlal sa xaaliss nga dem jox ñoo nga bañ tok fi nga tok contrôle boy rek la yaax mom bay ka xel bu baax motax mu ne wala tokun bul nek muk man si ñi nga xamne yan sa u dañuy fatte at tawbata tub ta fo leen fekk wayatu lu ñu ngay guddal al amala seeni mebet buñ amé 1 million ak suma amaton benen million muy 2 suma amaton muy 3 1 milliard suma amaton benen milliard muy 2 ay way dama bëgg ma gëna yok seeni mebet di gëna yok rek lo xamne li jotaguñu ci amaguñu ko mebet bakkar la ci julit zarhum yaakulu wa yatamatta'u wa yulhihumul amal fa sawfa ya'lamun nga al amal yalla daf ko bañ mebet guddal mebet dafa melni kon dogal bi yalla wacce ci yow neexula motax ngay mebet yow yalla neena lepp luma dogal ci yow nangul ñi nga xamne dañuy nangu dogal bi yalla dogal ci ñom ñoñu moy wakara yalla mais ñi nga xamne yalla dogal bi mu dogal ci ñom nanguñu ko ba tax ñuy def n'importe quoi ñoñu musiba lañuy dem rek kon mebet yi na ngeen ko wañi wa mu continue mu na wayarju mu ngi yaakar ki ma gëna yëm ci nit ñi moy ki nga xamne ki mu ngi yaakar al akhirata al akhira na bu fa démé dina fa am ndam dina fa am lu ko neex waye bi khayri amalin te jëful jëf ju baax jo xamne ji bu démé al akhira fekk jëfoo dara paré bëgg yaakar sayna isa neena zalika khusranun lolu perte lay firi perte lay jëriñ bay dañ ko xel bu baax nga yaakar al akhirata jëfulo lu jëfi al akhira danger la muna wa yaqulu mu ngi wax khawla al kazibina da foko fekk waxi fen kat rek lay wax mu ngi bok ci groupe bi nga xamne dañu wax deug yalla neena koku mom yem na ko yalla mom dara du ko yem mais nit ku mel non da koy yem wa yahmal muy jef amal al munafiqin jefi nafiq foko fek mom lay jef takat xolal wa in ahta suma ko joxe touti sa alal lam yaqna du doylu silima ko jox day beug lanen wa in munaa suma ko joxul lam yasbir du muñ ci ñak jox bima ko ñak jox du ko muñ day na wara ab julit nak moy ki nga xamne ki bu amul day ñaan wala mu lepp pour bu amé fay waye ku julup julit day fenn pour am wala mu dem sacc wala mu dribble nit ki pour am khayru khalqu llahi rasulullah bi muy genn adina baye na fi bor bo xamne bi ab yuhud la ko amé Ousmane da ko yek mer lutax yonent bi lol di ko dal te pourtant manon nga wax lepp sa bay mu lebal len mi beggul len sonal gis nga mu dem lepp ab yuhud nous billahi minash shaitanir rajim kon julit di xawma lan mo len dal ñi di auto wo julit mbubo wo ko rek ta agul su xol jaahal na ma torop wa ya'muru fuk fek mu ngey digle bil khair lu bax waye nak wala yaf'aluhu do ko gis mu di ko def xol len jikko yi téré bi di wax bu bax fuk fek lu bax rek lay wax waye wala yaf'aluhu du ko def mu wa yanha day téré fuk fek ane sar lu bon ta fuk fek wala yantahi anhu bayyuka mu ka def ba legi mom koku ban façon julit la mu continue wa yuhibbu salihin foko fek day beug ñu bax ni di lay waxtane ay diiw mo bax serigne diiw mo bax walaysa minhum ta bokul suñu bax ni mom serigne diiw mo bax la la def ba bax def ko comme mom nga bokk si wa yabhada foko fek day mere al munafiqina nafiqi bu xame ne ki nafiq mu mere kat di len xass di len saga wa huwa nakata mom minhum si ñom la bokk wal iyaz billah nit ki bala nga xamne do nafex nga teud ci lalab sukurat pour dem alakhir kero ngay xam ndax yow nafex nga won wala do nafex te yalla ne am nafex fi darkil asfal min an nar ma ñu ragal yalla bu baax ci suñuy jëf dara leeragu fi mbir ma ngi leer bu roogi genn ci yaram bi pour dem fofu ngay xam yow yaay kan yow motax bu len zise ken bu len zise ken bu len bonal ken bu len baxal ken jappel len rek ne ah diw de yaakar na ko baxla yalla mo xam okay yaqulu foko fek day wax ma la yaf'alu lo xamne li duko def lumula dik duko def lumula wax deug wa yaf'alu foko fek mu ngay def ma lam yumar luñ ko digiwul
lu ko yalla digalul lol lay def sax jour yastawfi day matal ci beti nit ñi wala yu fi waye du matal ci kanamu yalla bëggu la matal foko fekk day ci beti nit day matal da nga nan ki day bax ku bax fekk dara baxul ci lu muy def yabna adam yo doom adam ma min yawmin jadidin amul ben bes bu bes bu ñew ci yow lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi ben bes bu nek bu ñewé ci yow illa ludul wal ard sus si ngay dox yu khatibu ko mu ngay wax ak yow lu muy wax ak yow yabna adam yo doom adam bi tamsi yaangi dox ala zahri ci sama kaw di poukerew di def lula neex di fetcha xata ba xadal di liggey def lula neex waye wa masiruka fi ngay mujjé ila batni ci sama bir dañ lay sul ci sama bir souf si mo lay wax lol de te do ko yek yow jamono boy dox rek souf sang la kay wax wa tadhaku yaangi retan ala zahri ci sama kaw di retan rek fo fekk ñu ngay xaxataay di retan di tapante summa bo deewé tabki da nga joy fi batni ci sama bir buñ la sulé joy yu metti motax yalla ngi yow sal qur'an afa bi hadha al hadisi yadhakun wala tabkun lutax do len joy ngeen di retan ndax li nek sen kanam mom ngeen xamul motax munawa tafrahu ya ngey beg begam poukere ala zahri ci sama kaw contane fuñ la fekk ya ngi contane parce que am nga khadis tout va bien am nga keur am nga jabar am nga compte bancaire am nga lepp ya ngi contane rek suma tahzunu top da nga jaxle trop fi batni buñ la soulé ci sama bir parce que ya nga fay fekk yoyu maso ka gis beut maso ka deg di nga fa gis lo xamné dina la jaxal trop ci bir souf gaay nañ bayyi keur gogou xel keur gu doy war la wa tusnibu ya ngay def ay bakkar diko dajala rek ala zahri ci sama kaw suma top tu'azzibu danañ la mbugal fi batni buñ la soulé ci sama bir soufay wax dé wa taakul ya ngay lek sahawati neex yi ala zahri sama kaw di lek yu neex rek shawarma hamburger bu dé ñi ñëw ci bitim rew bu dé ñi nekk fi ci ay bu jeun nga xam di lek lu neex waye mala souf su mu ngi nan summa bo déwé taakul ka dana la lek addudu sax yi fi batni yi nek sama bir dila xaar ngi lay xaar de bo de dinañ la lek ba nga jeex tak Allahu akbar ya mahruru yow ki oru ki doom adama lay wax yow da nga oru parce que li tax nga oru moy li nga tek ci sebe defena moy adina lolou adina day jeex kriye etage yek khalis yek yep fanaun motax mo da nga oru yow ya mahruru yow ko oru ki wa taqul dana wa al khabru bamel bi ana man jappal na khufratun aw khurla min khufarin nar su khuri sawara ila bok man bamel moy wax de neena man su khuri sawara ila bok in asayta bu fekke da nga don moy sa borom na lan leer na bamel bi khur sawara lay don ci yow wa rawdatun abdurla min riyadil jannati si diri aljana yi in atakhta bu fekke topon nga sa borom bamel bi aljana lay don ci yow kon nañu gor gorlu ci ñaar yoy xol ba xam ba lañ ci jël ya abna adam yow dom adam ana man baytul wakhshati may betu witi neegu wet bi ko fa duggu wet ken dula wetali man la man bamel wa baytu dudi may baytul wahdati may bit neegu kenn ki duñ bolé ñaar mu ko di len duggal ci bir bamel ken rek lañuy duggal budé ñaar di deewo do dañ len di fital ay kan d'accord mais benam kan ñaari nit bamel neen duma xanango man kessé la yow kessé ya fay ñew ana baytul wahdati may bitu neegu kenn ki wa ana man baytul zulmati may neegu lendem bi kuy gis lendem gu ne lendemu bamel moko gëna lendem bu ko ray couper neegi lampé yi fay nga defé dafa lendem lolou du lendem bo génné ci biti gis gaay xamé la mais bir bamel buñ fa talon lampé sax do gis limi yer ndigé lendem xana lér ko yalla fekk la way lampé buñ la ko talon do gis limi yer ndigé lendem koku moy baytu zulma allahu akbar mona ana may baytu diqi may neegu bu khat bi suñu neegi ñu tedde ni sa sa mu khat suñu ne waye bo degge khat te gëntal moy bir bamel do meuna jox tok do ëlbeutu ko ndi jor do ëlbeutu ko chamagne ben côté bi nga tedde ngay tedde do meuna jaaxan sax faf jaaxan amu fa seul leen bamel ni mu xate ni la tol ñu teural la ni do tedde get ni do ëlbeutu ko do jox tok ko ku koy wax khat fofu la khat nek te ñun ñep ku nek am nga fa 2 mètres yoy tedde yow bi ma setan ak ki ma deg ñun ñep sa yam bay leen ka xel bu baax wa ana man baytul mas'alati may neegub laaj kat yi kuy laaj ku ne avocat yek manu len laaj kat yaangi ci bir bamel yi moy nakir ak munkar ñaari malaka yu ñew dila laaj say jëf ñoño mëna laaj dinañ la laaj ba nga yaakar ne ñi dañ la bañ okay wa dama ci suratul kahfi mali hazal kitab la yuhadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu khadiran
da ngay dem banane wa man sama tire bi lepp le bind man lima fogon na sa du bakka sa bind nak dara lu ko baye fa man yahmal misqala zaratin khairan yara wa man yahmal misqala zaratin sharran yara lepp lo def budé khalat lak budé cieuf lak budé wax lak bind nañ ka parce que wa inna alaykum la khafizin kiraman katibin yahlamuna ma taf'alun dañu mëna laaj dé wa ana man baytul hawli may neegu tit bi ku fa duga tit lo don borom dole lo am ma xama lo deggox yalla walu lo meuna don bo duggé ci bir bamel fo nga tit yaron tabe ko wax né amul kenn ku ñuy sul ci bir bamel nga jakkal ñu tudu tit da ngay tit kay après nga mucc dem wala nga tit torox dem sawara mais ku len jakkal lo ñom tit sayna al imam wax naka ci khutba né ma ngi len du moytu lo ñaari malaaka yo meuna laaj yoyu waxna la limu mel né la seeni beut ni mu mel seenu yaram ni mu mel niñu tollu ak niñu ñaawé wallahi ñu nga fa la xaar ñepp ku nekk ñu la xaar yow mi ma sitat ñu la xaar man mi di wax ñu ma xaar wa ana man baytul khayyat may neegub jani bokku la jani de jani yoy seen gudday penko sawla imam khazali moko wax waaw kay nañ ci bayyi xel bu baaxa baax gudday bi rek penko sawla ben jaan mu nekk muna wa ana man baytul atashi may neegub mar bi ku fa dug mar wa nit buy dé day mar kon dag bi mar mom la yobale ku fa dugg da ngay mar ta amo ndox mo fa nan wa ana man baytul juhi may negum xif bi ku fa dugg xif amo lek wo fa lek bamel moy wax ak ñun ni te pourtant ñu ngi def ñu ngi jang diko deg jamono bu ne ta taxul ñu soppi suñu comportement ku nekk nga gëna bëgg adina ci ciolin gi ak waxin wi ak jëfin wi wana ana man baytul fadihati may negum gatché bi ku fa dugg am gatché wala nga am teranga ñaar yoy ma fa am wa ana man baytul nirani may negum sawara tot wa ana man baytul mizan may negu balance ku fa dug ñu pesel la say def nu mu tollu wa ana man baytul shar may negu ay da ngay bari ay fu ko fofu wala upp ay ñolo upp ay fuf da ngay rew ñolo gëna rew fuf da ngay bari doole ñolo upp doole da ngay bari khadar ñolo upp khadar ku fa dug yaru fofu wa ana man baytul kulli shar bepp ay bo xalaat rek mu nga sa neeg bobu dila xaar illa man rahimallahu allah lu ki yalla yeerum gis nga da ka séparé wax yoy mu don wax yeb de la tital bu mu fi jeex mo na illa ludul man rahimallah ki nga xamne ki yalla yeureum naka koku du gis lolu wa huwa mom yalla mom arhamur rahimin kuy yeureum mo la da xeyeureum wa kon yow mi may setan dima deglu bammel nga waxa yow mo na fahmirni dundal ma bi ngay dundalal bammel bi ngay dundal wala tuharibni bul ma rappal parce que bo ma rappale bo deme ding ka reccu mu ngox tay lolu moy sen avant premiere ci li nga xamne li moy sen tafsirul qur'an dañuy jittal toujours jamono bo xamné ay denkané pour man ak yeen ñun ñep ñu bokk ci buñu jégué su lool soga ñoo téré bi nga xamné moy té alquranul karim bismillahir rahmanir rahim ñu ñoo suratu shura moy firi discussion waxtaan ci dara kon borom kër nay waxtaan ak njabotam nay waxtaan ak ay soxnam nay waxtaan ak ay domam yu mag né len kat li la bëgg def lan ngeen ci xalaat borom directeur société bi na waxtaan ak ay employéem imam yi jakkay na waxtaan ak ay naayibam nonu la ki nga xamne ki mo yor kess ak daayira bi na waxtana wa daayira bi ki nga xamne ki mo yor kess ak motay bi na waxtana wa motay bi ni lañ bëgg def ñu waxtan ci bañu jubbo ci xaar waye du noy man may chef rek may kilifa gi luma wax rek loolu lañu def loolu yalla teureewul nonu adina dedet yalla sa bu mu bëgge bind adina gis ngeen discussion mu malaaka yi inni ja'ilun fil ardi khalifatan dama bëgg def waxul leen dama bëgg def damay def adina ko ma remplace lan ngeen ci xaar yalla bu ko neexon mu def du taggo mais dafa o malaaka yi bañu ñew mo ne len inni man ja'ilun damay def fil ardi ci suuf ci khalifatan kuma fa remplace gis nga malaaka yi lañ ko wax discussion bi dang fay yobbu ko xamne ki day fay tour deret te ñun ñu ngi lay selal jamono bu nek yalla ne ma pourtant man xamna lu ngeen xamul ñu nak lan la mo ne len duma len ko wax wa legi dama bëgg discussion yi legi yi ma nek bagage yi na ci adina numu tudd ñu fa ñun xamuñu ko de ñun loñu xamalu ñun xamu wa ma lo tax taxé daldi o adam nak bagage yi dum tudd adam commencé wax discussion bi fofu la malaaka yi accepté nak kon d'accord lañ ki dem adina mais dalen discuter mais yoy ay kilifa rek li nga bëgg lool moy am chat bi lool la sura motax yalla na hamim ayn sin qaf ay araf la yalla mo xam li musina ma bu jang kat yeb lool lañ wax man oustad bu ndaw bi nak duma ñew naan dedet yalla li la wax li la ci wax wa yalla amul solo codé alcorane diko codé pour ñu bañ ka xam amul jot gogou yow mi jang ka ya xamul la mo firi kay d'accord man na d'accord ak yow ci lool mais bul na ken xamul la mo firi bu ko wax bok mun kazalika nonu mo wax yow won yonente yi suba da dafa ñu non kazalika muhammad lay waxal ta mo mu jiss yonente yi
motax yalla naka kazalika nonu mo wax yow won yonentey di len wax na may yalla dem len gen jamuma yuhi ilayka non la wax yow si yow waxal gaay ñu jamuma wa ila allazina ak ñi nga xamne min khablika ñoo la fi jitu won non la len wax yow won allah yalla al aziz mo net ñep al hakim moy ko xamne lu mu def nonu la kenn du ko laaj li nga def la la loho yalla mom mom ma fi samawati lis asmani wa ma fil ardi akhlis sufsi wa huwa mom yalla mom al ali kuy kawe mo la gëna kawe al azim kuy mag mo la gëna mag so morom sax yakadu tuti kon as samawati asman silen tim yatafattarna muy xotte ko min fawqihim danu si sen kaw wal malaikatu malaikay yusabbihuna ñu ngay sabbal bi hamdi rabbihim sant sen borom wa yastaghfiruna ñuy jéggalul malaikay ñu ngay jéggalul liman fil ardi ñepp ñu ne ci suuf ñu ngi naan yalla jéggal leen ndax ñoom gis nañ bugal fa nek xam nañ li nit mënu ko amuñ motax ñu na yalla jéggalal ñi ay wa yalla jéggal ñi ñoo xamul rek motax ñu dara def li nga def ala adam la inna allah xana yalla nekul huwa mom ar rah al ghafur di jéggalé ar rahim di yérame ki sak ay malaaka pour ñuy jéggalul bindé fi koku mo bëgg jéggalé kon ku dugg sawara jappal na ya tax lu dugg ya def lu tax nga dugg sawara yalla bëggul kenn dem sawara wa bu ko dogalé nak kay nan yalla dogal ba dem sawara dedet yalla dafa bind ñaar yoon inna hadaynahu najtayni dama bind ñaar yoon bi moy bu baax bi moy bu won setal bu la neex nga jëm ci dula forcé nak wala sene ñi nga xamne ittakhazu ñi ngay jaamu min dunihi kudul yalla awliya a def ko muy meng fete ak mom allah yalla khafizun alayhim yalla gi la dom su ñom di len xol wama anta tadet yow muhammad alayhim su ñoo ñu mel nonu bu wakilil nga di len garantie wa kazalika nikima la wax yo na la yaay yonent bi alquran moy sa tere waral nit ñi aw xeyna non lañ ñu wax le non lañ la wax wa kazalika ñu wax yo yonent yep aw xeyna ilayka non lañ la wax yo alquran quran ku su nek amna tere su ñom dama len wax yu su seen tere ne len jangaleen tere bi mo don wax sanxa moy zabur yonti yalla dauda ma wayizun baliha yu mo don fi sanxa ñu ko jele ci tere dauda la ko jele yonti yalla dauda amna tere musa amna tere Isa amna téré Ibrahim amna téré ñom ñep amna téré téré yi du kaaj yi ngeen xam rek dinañ ci ñew téré yi dinañ ñew yonent bu nekk ñaari téré mo wacc su mom dinañ ci wax dinañ ko andi fi téré yi 104 téré 104 alcorane moy 114 104 téré mo wacc ci kaw suuf kaaj yi rek ngeen xam 100 yi anañu kaaj yi moy alcorane injil tawrat ak zabur ana yenen 100 yi da pourtant mo ngi fi okay motax yoyu dang si mandu okay yalla na li tax mo wax wacce ci alquran arabiyan c'est la ko arab la ko wacce manon na ko wacce ci benen lak mais c'est la ko arab la ko wacce ndax ñom ño tax mo wacce alquran li tunzira pour nga war umul qura wa makkah wa man hawlaha ak li wër makkah yeb nga war len ci alquran kon alquran moy war adina bepp kep ko jappale len dul alquran jappo dara wa tunzira nga moytu len yawmal jam'i bes buma len di dajale wax leen ko ci alquran ne leen mo ngi ci la ray ba fihi ci ka sa ka amul su bes bobu yeen ñep di ngeen dajalo suma kanam fariqan amna kurel nak min aljannati ñoo xamne ni ma dogal dañu dem aljana dem leen aljana duki wa fariqan amna kurel bo xamne bi dañuy taxaw fi sanye sawara lañ dem wax na ka sank ci tere ñaari kurel la gay set bu la neex nak wala sha abu sobon yalla wala wala sha allah sobon la yalla la ja'alahum mu def leen ummatan ngeen di ben xet wahidan ben ngeen am ben president rek ben yonente kesse mu def leen yeen ñep adina bepp ngeen nek ben walakin waye si mbaxam mom yalla yitxilu lay duggal man yisa ko ko neex fi rahmatihi sa aljanam ja wa zalimuna togn kat yi maluhum duñu am min waliyin ku meng seen mbir wala nasirin wala mu dileen dimbali am ittahazu daño japp min dunihi kudul yalla awliya fete ak mom bayyi fi yalla def len ko bu len nexe waye fallahu yalla huwal waliyyu mo jara fetel ndax te waxu mom yuxyi moy dekkal al mauta ñi deewon ñe ngeen jaw ñu ngeen japp fete ak ñom mënu ñoo dekkal ken mënu ñoo ray ken yalla ne man may dekkal ñi deewon waxu mom ala kulli shay'in lepp khadirun man naka comme man na lepp nak bul weddi jëf jëf yene yi nga xamne ñu naan diwu man naka na bul weddi ken inna la ala kulli shay'in kep ku ko jang am xam xam do weddi yonent ak sayna al imam do ko weddi parce que boko weddi da nga yalla manu ko kon bul jang aya bi taxu ñoo jog tay acha wa ma ihtalaftum fihi lepp li ngeen oute min shay'in lu mu meena doon fa hukmuhu atem ila allah mu sa yalla dina ko atte de lepp lu ngeen oute de si nga xëccu fi nan deug la du deug yalla ne atta ba ngi si man su ngeen ñëre dina ko atte zalikum koku man lolu allah mu tudde yalla rabbi moy sama borom alayhi sumum tawakkaltu la weru wa ilayhi sumum unibu lay tup jëm si mom si lay omatu jëm si mom fatiru samawati ndax mo bind asman wal ardi ak suuf ja'ala woutal na len lakum ñel len min anfusukum si sen bop yeen azwajan soxna
aw parce que gor ke jigen ñu ko génné fi mam adama mom tax muy wax awasi faruk ci faram lañ ko génné motax mu ne wa ja'alam utal na len lakum ñel len min anfusikum ci seen jëm ma yeen aswajan soxna kon gor warul mëna baña am jabar jigen tam warul baña am jëkkeer bu dé ci diiné l'islam ngeen nek fokk mu am lool parce que boko am boko deful matago kon ko tolu ci sey nang ko def ta tolu ci sey nak mu ngi boy juddo rek ba semaine bi ñew tolu nga ci sey bu dé jigen waaw ndax bo déwé ci digënté bo bo démé do duga jara da nga xaar ba fa bay la gis nga bimu démé bimu ñëw rek ku juddu rek bu semaine bi ñew mu may la jëkkeer waaw goor go xamné gi ta juddu nga ba sa semaine ñew xarafaloñu la bo déwé do dem aljana ndax sobé soosu duga aljana ndax li ci kanam non lañuy dag sobé la jangalé bay lay nañ ko xol bu baax ñoo ñëp dañuy taxaw xaar seen wëy jur mu ñew lutax mayo leen soxna lutax xarafalo leen bu responsable dang ka antan yow moto bi mu ñëwé rek mu def ko ndax ba mu démé dafa gis ñoo ñu duggu ñu aljana mu la jibril yu la li motax duggu ñu aljana bi mu ñibi sawaté rek mu commencé di ka def lolu taxon rendez-vous bobu ñoo oka dafa bari bagage mom seyna limam kon top leen ko bu baax ngeen xol li mo jangalé lan la wa min al an'ami amna si juri keri tamit azwajan ñom tam dañoo ami jabar xari dañoo ami soxna gis nga ka yalla ko min al an'ami si juri keri azwajan amna ñu ay soxna ñom comme yeen yazra'ukum mo leen bind fihi jëlé len ci ñom laysa ka mislihi amul ku melni mom motax yalla ñu ne laysa ka mislihi amul lu melni mom shay'un dara lu nu rox mom dara man lu nu rox mom yalla waxu mom as-sami'u degg na li ngeen di wax nak al-basiru gis na li ngeen di def moytu len ko bu baax walahu mom yalla mom maqalidu samawati mom chaabi chaami chaabi asman wal ardi ak suuf yabsutu moy yaatal wursak wala bon ngay yabsutu moy yaatal ar-rizqa dépasse nga am joxe ndek ci joxe añ joxe reer li man yesaw jox ko ko ka neex du taxaw waye wa yaqdiru moy xatal nak wursak ba do joxe ndek do am añ wala so joxe añ do am reer wala sa do am ndek do am añ do am reer yalla neena may defé non innahu mom bi kulli shay'in lepp lu mu def alimun xamna lu tax mu def ka shara'a yonal na lakum jëm ci yeen min ad-din ci diine ma lo xamne wassa lamu denkon la bihi lola nokhun nokh kon ñun ci nokh lañu joggé li mu leen jox ni ma ta denkon nokh nokh alak na wa kërëm yépp joggé na fi su mom ngeen joggé la mu yoron la leen denkat wallasi ak la nga xamne aw xeyna wahyu nañ ko ilayka jëm ko sa yow wa ma wassayna ak lañu denkon bihi mu jëfé ko ibrahim wa musa ak musa wa isa ak isa an moy aqimu na ngeen saxal ad-din diine na ngeen saxal diine tok ci bir diine bu leen genné wala tatafarraqu fihi bu leen outé ci diine bu leen séparé gis nga séparation musiba lay andi al furqatu muhlikatun wal jama'atu rahma ko hadis la yonante bi ne furqa taxal ko musiba lay andi waye bolo jam rek lay andi xolal borom kër gi bu nekk ci kër gi am ñent doom mom muy joxe dépense chaque jour 4000 francs wa legi ñent doom yoy bu ko nekk joxe 1000 francs ñaata la du 4000 est ce borom kër gi dina fekk ta boro yo xalé bu fekkante da nga yor jabar di joxe 4000 chaque jour da ngay son waye lutax ñu jël ben dépense rek def ko ci kër gi yo andi 5000 francs ki andi 1000 francs ki andi 1000 francs ñu joxe ñu togg do ko yek yow ba wéru dé do ko yek waye tay bo jëlé soxna yow kessé bëru di nga jox ndék 2000 francs bu am jotté di nga jox mu ndé añ 3000 wala 5000 rek jot mu jël 2000 pour rer ay domam ñaata la ci xaliss wahtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu yalla loolu la wax jappaleen ci buum ak yalla te bu len texalako iblis na dafa ñoo dugg ci kër yi texalay kër yépp waaw ma am sama ñent dom ñu am ku nekk jabar ñu ber seen jël ku nekk ber sa jël di joxe man borom kër gi ma dama ci dara gis nga ciolina kur ta buñ boole won ku nekk joxe témèr tek ka sama loxo man kër gi jabar ku yéwo rek ñoma joxlab dépense ganam dañ nan baye bay joxe dépense do ko yek sax yow dama liggéey li nga am nga def sa poste ya sa jabar mais dépense bi xamna témèr ngay joxe par jour ta témèr par jour wéru 15000 la do ko yek waye chaque jour 2000 wéru 60000 la day metti ci yow gis nga iblis lolou la tax faxé na ba texalé ñun tasker yi jaar nga sa jigen ni kon jigen ni yene wara defara kër yi yene seen bop yene wara defara kër yi bolo len ngeen bolé seen jëkkeri ñu nekk ben joxe ben dépense ngeen togg lu jeex waye bu kenn def ñëlam lolou iblis moko bëgg ci kër mak ni ben plaquette lañ amone ku yew ñu jox la ko nga dem ben pagné mo fi nekkon pagné mburu ku yew jubal sa pagné mburu ba jël sa mburu def ndek ki dem so yoon amul ki jënd fi ki jënd fi jëf mais ba ap torson amé akap xawma lan di bolab goudi ci la kër ya alcorane da buñ bëggé jamm dañu déllu waat ci alcorane rek buñ ci déllu waaté rek suñu dund neex ok mu ngok yalla néna kabura reyna alal mushrikeena si bokal kadi ma tad'uhum
liñu leen di wo ilayhi jëmeleen sa ñi bokale yalla liñ leen di o pour ñu ñew def ka day metti ñom parce que bëggu ñoo bayyi liñu def mo ngi melni kuy jaamu xërem nga naka bayyi xërem bi nga ñoo jaamu benn bi yalla ki am 50 xërem ci kërëm mëno fexé ba aajo faju nga naka bayyi xërem yi nga ñoo ci benn bi yalla sa aajo faju day tit dana loolu mënul ne okay loolu nak mo ñu dal ba ci jamono biñu nekk yi jamono biñu tollu ni loolu mo ñu dal nañ ko moytu bu baaxa baaxa baax lolu ñuy bolé yalla di jébar gogu ñuy bolé yalla mënu ñoo yobbu fen nañ ko raxas ba mu set selal yalla and ak mom mom kessé mo fi nek moy maye kenen mënul maye parce que ko ngay dem su mom di sukk su mom di ram bindef la comme yow nañ ko baye hel ko ngay jaamu yow diko sotul ay soow ak ay rayal ay beuy ak ay ginar am bindef la comme yow yalla la ko bind bindé len lutax nga baye fi yalla mi len bind ñew diko jaamu mom mu tek la fitna bo xone be yalla tegulako ko nit da ngay am fulle sa bop wala xat karamna bani adam ban lima bind yeb moma ci gënal nit la nga sa gën nak ba kenen ko xamne ki du nit ñew gën la yow mota yalla na sumaradna asfala safilin bu len fatali mu jëk wax asfala safilin mo mujjé waye ahsani taqwimin la jëk wax ahsani taqwimin yeena gëna rafet ab taxaway ci lima bind yeen la gëna bëgg yeen la gëna xémam yeen la gëna ba sopp waye suma radatnahu do nga wacce sa bop asfala safirin beug na soufey ni kana souf illa allazina amanu jenak motax moytax bu mu dess ñi wa gem ñoñu sen yon neewul ci lenen yalla rek lañ xol lool la beug ñu bokk ci ñun ñep ñun ñun ñi xamne ñi ñoy ño nek jamalay tv ak ñu xam ño setan ñi suñu soppi ci adina ñun ñep nañu dem fofu nañu dem ci geewu yalla lañ dugg ci geewu yalla acca mune allah yalla yettabi moy tan ilayhi jema ci mom man yasa ku ko neex mo koy tanal bopam wa yahdimu wan ka jubal ka ilayhi jama ka si mom man yunibi ka nga xamne ki nanguna tup ki nango tup tusu yalla da koy xecce muy ñew si mom kon nañu nango tup rek jamana bu ne bul xol ne def na baaxal def mal def nga defal defuma defal tubal rek wa ma tafarraqu te xoloko ñu illa ludul min ba'di ma ja'ahum bu ma len dikale al ilmu xam xam bu woor bi ne la xamne mu ngi ni moy muhammad ak alquran bi mu ñewé sa lañ commencé te xal ko mais ñom ñop ñoo andon lutax ñu def ka bax yan si beu kesse bayina xum sen digeunte ba tax bax yu bax yan ñoo bax yu ñoo na ci alcorane 40 fois yoy duñ ci dugg sax parce que ay xam xam la yo xamne xam man na baña intéressé sax nit ñi mais alcorane 70 la afala yata dabbarun alcorane yalla lutax do len 70 alcorane diko xol bu bax am ala qulubin aqfaluha wala sen xol yi ñoo ma bëggul bok ku bëgg yalla di nga 70 alcorane bax yan baynahum beu ci sen bi rek motax ñu téxalako wala wala budul won kalimatun bat bo xamne sabaxat jituna min rabbika sabarom yalla wax naka ba pare yalla du wax ba pare du waxet dafa am lu mu wax ba pare ila ajalen jëm su abdik musamman bu mu tudda ba pare wallahi kon la qudiya baynahum ma at sen digeunte legi tas adina bi yeen ñep ngeen fi fekke sama waye dafa am lu ma waxon dama ko outal heure ba pare lu ngeen meuna def heure bobu lay xaar waye buñu heure ba jotté lu ngeen meuna jéggelu tamit du tax da fay joggé mu ngey ñew nak jigeena torop yowmal xiyam jigeena torop wa inna allazina ga'i nga xamna o rusu ñoo don alkitaba tere bi min ba'dihim si sen ginnaw la fi sakkin mi ngi sikasak minhu si muhammad muribin sikasak bu tar ndax mom la xdu mom fa lizalika lolo tax fad'u nga wara oté hotel rek fastaqim waye nga sax nak kama umirta nima la ko digale muhammad bi aya bi wacce dafa commencé tit bu commencé bi jaw fastaqim kama umirta saxal nga def li ma la digal comme nima la ko waxe dang ka man yow yalla limu ñu sante bu ñu jaamu nga manu ñu ko mais mota mo ne master tahtum jëm leen seen kemta lay kartam muhammad nabi ay wacce mom dafa tit yalla ne kama umirta comme nima la ko digale mom dafa tit bu commencé bi jaw wallahi alazim ndax ragal boromam yeen dag ngeen tof fi rek ta alquran ñun lay waxal wala tatabi bul top ahwaahum li neex gaay li leen neex ñukay def bul ci xol di leen top defal lima la sante rek yow kon yow mi may deglu ah yow may stan yow la yalla waxal yalla ne lima la digal sax si bul xol gaay lu neex li ñoo def nga ne dang ci bëgg bok ta baxul so yon nekul ci lolu fastaqim kama umirta banen ba fele mon ko fasda sahal fasda fi fastaqim moy sahal fasda moy moytul len de waxul waxal amantu gamna bima anzalallahu sallahu yalla wacce min kitabin sa ay tere wa umirtu dañ ma digal an ahdila ma yamale man dañ ma digal ma yamale baynakum sen digante ki gënul ken ki yene yep yene am si man allah yalla rabbuna moy suñu borom wa rabbukum moy sen borom lana ñeel nañu ñun amaluna suñu jëf yi jëf ñoko mom waye wala kum yene mom ahmalukum sen jëf yi ngeen di jëf duñu jël sa jëf diko jox oustaz duñu jël oustaz ay jëfum di la ko jox yow dedet ku nek li nga jëf la ngay lañ lay fay
la hujjata amul lay baynana suñu digënté wa baynakum ak yeen allah yalla yajmo dana dajale baynana suñu digënté wa ilayhi sumu al masir fa lañuy delu walazina ñi nga xamne yu hajjuna ñu ngi dagge fillahi si yalla min bahdi ginaw ma ustujiba loho biñu uyo muhammad ba pare commencé dagganté ci diiné ji hujjatuhum seenu lay dahidatun neen la inda rabbihim seen borom wa alayhim amnañu khadabun mer walahum dana len ñel azabun bugal shadidun tar mer mom yalla mo len méré walahum dinañ am ci yalla khatabun mer motax yalla andul fofu allah walahum azabun rek la wax walahum khatabun gis nga motax toujours walahum azabun dang koy firi walahum dana len ñel alakhir azabun alakhir nekul fofu walahum ñel na len khatabun walahum ñel na len am jele nañu mer khatabun ci yalla non nga koy firi yalla bu doon def lol kon terrible day ngandax mais day junjé rek yow mi borom xel nak yayi jang xamne li la bëgg wax fofu Allah yalla lazi moy ki nga xamne anzala mo wacce alkitaba alquran bilhaq si deug wal mizana muy balance bu mandu alquran balance bu mandu la bul wax mo wacce wala balance de dedet wal mizana mu nek balance bu mandu mom alquran wama yudrika khamulo la an la ndax as-sa'ata sa yawmal qiyam kharibun jigena am bayyudun wala dafa sori xamosi dara ndigi mu xamel nak xamul ki du ko xamal ken yow mi nek ci adina di dox am wir sa yoyé wo ndek ak rer sa am daf lu neex jappal ne amna bes bo ñow mu teyé lolu yépp doto demati yastahjulu mu ngey yakamti biha sa allazina ñi nga xamne la yu'minu biha gëmuñu ko ñi yakamti sa ñepp moy ñi ko gëmul waye muhammad bu fekke sa amna na ñew legi ñun ragalu ñu sa lañ daan wax ñom abou jahlin ta yalla ka yastahjulu mu ngey yakamti biha sa allazina ñi nga xamne la yu'minu biha gëmuñu ko waye wallazina ñi nga xamne amanu gëm lañu sa musfiquna minha dañuy ragal ci sa dañ ko ragal torop ndax xamnañ la fa nek wa yahla mo xamnañu anna ha sa al haqu deug la day ñew ala dama ne innal lazina ñinga xamne yumaruna dañuy wérante fi saati ci sa yowal khiyam la fi dalal ñi ci ak reer baay din gu sori sama yermale allah yalla latifun aji ñewante la bi ibadihi ci ay jaamam yarzuqu moy wursagal man isa ku ko sopp wo ho yalla mom al qawi moy borom doole al aziz mo not ñep man kan ko nek yureedu de beug sa mbegel yep xarsa dunya moy terangay adina nazid lo ho dañu la dolel fi xarsihi ci tara ngay adina dañu la dolel lu bare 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 parce que lo nga bëgg wa man kan ko bëgg man kan ko nek yureedu du bëgg xarsal xarsal akhirati li nga xamne moy tara ngay al akhirah muna nutihi minha dañ ko jox ci tara ngay al akhirah wa nazid lo ho dolel ka sax lu gëna bari waye ki nga bëgg xamne ki mo bëgg adina nak wa ma lo ho du am fil akhirati sa al akhirah min nasibin ben ciir ko lutax adina parce que ki baye lay bu ñu dara baye len adina man arad za taba an li fal yatriku dunya ndax adina medd la tan yi ko soxla ak xaji neex na nak parce que fimu tolli medd mi da duuf torop motax buñ la ko téré sa da ngay bañ xaliss ba ngi fi amna no xamne buñ la ko téré na la dafa haram do set haram da ngay jël ndax situation yi nga nekk motax dañ ko baye xel bu baaxa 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 yoy yeb yalla da ci xol am wala bok loxum dañu nekk sarukaawu di am bokale bo xamne sarou mo len yonal lahum ñel len mena diine ci diine ji dañu am ben bokale budul yalla wax na len li ngeen def yon la def len ka ci diine ji ma lo xamne lam ya'san bihi allah yalla digle ko wala wala kalimatun fasli budul won batap texale bima wax ne moy bu ñewé dina len texale ñi jëm sawara ñi jëm aljana kon def ngeen ma lutax na la qudiya baynahum kon dogal na sen digeunte atte mbiri bu yag wa inna zalimin ton ka ji lahum ñel len azabun bugal alimun gu metti tara yow muhammad da nga gis azalimin ak togn ka di musfiquna ñuy tit mimma kasabu sala xamne doon lañ ko def bu yowal xiyamé da nga gis ñi nga xamne ñoo toñon yalla dañuy tit ci bakkar yi doon def xamne tay dinañ leen ko wal waxu won rek ta bakkar yoy waqi'un bihim day dal ci seen kaw ñu tit waye nak wala seen ñi nga xamne amunu gëm nañu amilu ñu doon def as-salihat farata ak sunna salihat do lay firi farata ak sunna seen saxon di ko def ñoo ñu day fi rawdatul jannati ñu ngi ci diri aljana ye teud di xaar seen ak nos lahum yel na len ma yasha'una lulen neex inda rabbihim mu joge sen borom zalika am lolu huwal fadlu ki am lolu di xaar nos gog huwal fadlu lolu moy ngeenel al kabir gu reegi zalika lima la wax non allazi moy li nga xamne yubassiru mom lay beggele allah yalla ibaduhu ay jamam nos ga fa ne yalla ne dama kay beggele samay jam allazi ni nga xamne amanu gem nañu ma wa amilu ñu don def as-salihati farata ak sunna qul wa la as'alukum man yalla la juma alayhi siyan ajran ak fay lajuma len ak fay pour ngeen ñew gëm sama de yonent bi tamit lajulen ak fay pour ngeen dugg ci diine dedet dañ len wax xol len sen xol ak sen xel bu len neexé ñen ñew su len neexul ngeen togo wan safal yumin wan safal yakfur lol kessa la lima len laaj dal moy illal mawaddata lul ciofel na ngeen am ciofel ci yalla
da ngeen am tiofel ci yonante bi da ngeen am tiofel ci alquran yalla ne loolu la leen laaj fil khurba ak seen mbokki jigeñale na ngeen leen sopp bëgg leen bu leen leen bañ waye tay ji gis nga dekkando yi ñaan jigeñ bu dum kër buñu balé ku nekk pouss moromam balé ni gis nga bu kenn gene dajé ak morom sa duggat ci biir xëram ta ñoo dekk ben bunta bo leen séparé ñoo ñay julit la tiofel la yalla wax fil khurba ci mbokki jigeñale wa man yaqtarif kep ko xamne ki da nga créer def hasanatan aw tiyaba nazil lahu fiha husnan dañ la dolli ci tiyaba ji tank ñi kay jëfé ñu kay jëfé dañ lay fay yool bi dila ci dollel husnan ta bo dem aljana moy ki tabax jakk rek ki tabax dara kon gaay wax leen ci dara ji gis ngeen dara ji nu mel sila tok di waxtan ni fu may tok sa damay met sa tank yi day met da ngay do xam noy def te gis ngeen toatir gis ngeen ganta bi ni mu ñoo timé yalla na kep ko xamne ki def nga jëf ju baax tank ñu fa nek di fa def tank élève ya ngi ci bir dara ji di jang ben ay alcorane bu nek ben araf bu nek yalla jox la ko tiyaba est ce yamnah lol nga tabax jak ni ñi di fa julli nga ubbi ab foras ñi fa rot ndox di nan tank ñu fay nan nga defar ben affaire bo xamne ñi ñang ci jarino yalla na jarign lo fi dañ bu ndon 10000 personnes ku nek tiyaba am dina ko jël jox la carte do wañu sen tiyaba dara yow yow mi ka def kon lan ngeen di xaar fasta buul khairat daw len ngeen dikanti yi wi yalla dafa am ay keur neena ñaari keur la am ci kaw suuf kumay set dama nga set ma fa ñu naka yalla banax balla muna al masjid wa dar al quran fa ñuy jangi al quran kumay set dama nga set ma fofu wa anna al masajid lillahi wa naka suturatul jinni la la ñi xaar wa legi da ngay jël sa ala def ko fanen baye yalla ñun nak yalla wañu ken dañ leen di wax pour ngeen jekkanto ci yewoo gis nga yalla dara ji bu fekke bo re defal yalla subhanahu wa ta'ala naka defal dina ko jaral sin nit ñoo defal ko kon dekkante leen ci yewoo ngeen ñew def ko dara ji pour man pour xalé yu ndaw yi fi jangé la okay ñun ñoo bëgg alcorane yalla ji yaatu siiw mais man nañu tok suñu koñ rek yor suñu alcorane di jang suñu alcorane parce que mokal nañ ko mais dédét dañ ko bëgg def ci yeneen ni bop parce que ci yeneen xalé yo xamné parce que iblis non lay def da fay dekkante julli di xalé yu ndaw yi récupérer leen yow tam yow julli di dekkante leen ci xalé yu ndaw yi récupérer leen do leen yalla lolu moy ay militaire iblis ay militaire lay sét yalla tam ay militaire lay sét yalla militaire am force wul ken dané ko aptu ñëwal ko aptu bul dem bul ñëw iblis nak soxlawul ko aptax ko aptu wul képp ko xamné ki tollu nga am nga lool rek da lay récupérer motax légui jamono biñ tollu ni xamna na fim tollu ni mënatul jël mak ñi parce que mak ñi xamnañu ko ci xalé yu ndaw yi lay dem commencé di leen roof adina di leen nax ba xamné alcorane yalla duñ ko xol kon yow mi am alal dikënté la iblis lolu no fo xamne bu mu fa defé dara mu taxaw gënu yi jang fa alcorane ma am ci yi dana ko def lolu kessela okay alcorane bu fekke dang koy jang ta mënu loko expliquer ñi bayika alors mu ngi non kon ngeen dégg ci bu baax yeen ñi nga xamne yeen nekk bitim rew ak ñi nekk ci bir rew mi yépp dara ay izalu jahli jangi nonu di len xaar ku nekk lo ci def yalla neena ya man nga ko defal wallahi oustaz bu déewon tamit da jiray continuer na xalé fa tok di jang di xam yalla sen borom xam yonent bi xam nangam na contante bo ñuy contante ci alcorane yalla ji bu la ko yalla fayé da nga nan ma suma aduna jëpp lola waron def ta sen lu baax ya ngi jël sa alal di ko def ci fo xamne fi dara yalla nekku fa dañ xol bu baax dañ wax ni ñu jël sen alal di ko def fo xamne fi dara yalla nekku fa ta pourtant li nga yor di ko def dara yalla nekul yalla neena ma la ko jox di set fa nga kay def motax Suleyman day am problème trop yowal xiyam bu yonenté duggé aljana mom dina tok 40 ans mo yalla mo yalla di lijeenti problème am parce que dafa amone alal du peuri ak nguur gu ken masul am dal dikoy laaj ben par ben yalla ne kep ko am alal dina laaj foko jele dina laaj biñ ko amé paré fan nga ko def deureum bu nek dina la kala par deureum lay laaj kagn nga fa joggé do ko def ci yoon yalla mu jeex ta tara taxul nga am taxul nga ñak waw nonu la mais xol yi ñoo deugër pour yëkëti dara pour défal ko yalla moy mo jafé wala yalla continue di wax mom batay dama si bëggal sama jam lajuma len sen alal yi de wa kay dama bëgg ngeen rafetal rek inna allaha naka yalla ghafurun ku jéggal sa kurun ku ñu wara sante la am bok yaquluna dañuy wax iftara li alquran di wax ni muhammad moko dur ala allah jël nga sa yalla kasiban du deug limi wax rek deug limay wax ni yeen ñep bu ngeen yaakaare na du deug oustad sa créer pour bëgg am dara teyel len sen xaaliss bu len ko ci def waye waxuma lo xamne lay du deug lima wax yeb yalla ko wax ta ko ko ci def gisoko xamal na oustad waxul deug ko ko ci def rek dañ ko gis par force wa munay fa in yasahbu sobe allah yalla yahtim da fay tejj ala qalbika sa xol yalla buma neex ma tejj sa xol ba do def lu bax wa yam khuday day dindi mom yalla al batila nen da fay jele nen wa yuhiqal haqq da fay saxal al haqq deug bi kalimatihi si waxam ji la ilaha illallah bu ñepp bañoon tamit yalla ne sama wax moy sax ci kaw suuf sama alquran moy sax par force
mom wax naka ba pare innahu mom yalla alimun xamna bi zati suduri li sa xoli lepp la xam wa huwa allazi may ka nga xamne yaqbalu moy nango at-tawbata tub an ibadihi sa ay jamam buñ nango tub rek mu tubal mu djegal len wa yafu day djegal an sayiati seni bakkar yu bari da len koy djegal wa ya'lamu xamna ma yaf'aluna lepp li ngeen nepp tan xamna ka wa yastajibu dana nangul ñaan rek yalla dana nangul ñaan wa yastajibu kën duko fi day uyu wa yastajibu dana nangul ñaan allazina nga xamne amunu dañu gëm ba pare wa amilu salihati ñi def farata ak sunna ñaan la ñoñu lay nangul seen ñaan mais ki nga xamne ki lu bon rek lay def buma ñaané lu ma kay may da nga ko jox sax pour duggal duma ko okay wa yasiruhum dana len dolli min fadlihi singeneelam wal kafiruna ñi ka weddi nak luhum dana len ñel azabun bugal sadidun ko tax ta pourtant jox na len alal way gis nga lu mako signé da len wërna su ngeen déw safara ngeen dem kon walaw basata bu yaatalon allah yalla ar-rizq wursak yaatal ko ñep yam li ibadihi jox kay jaamam kon la baxaw fil ard kon suuf si yaaxu kon oustad dina taw fi di wax ay xam xam ngeen di ko deug kon ma ngi am ala fa la dem tok nosi yow tamit do tal setan tele maçon bi du kala ligéyal amna xaaliss ba paré menuisier bi kumuy ligéyal amna xaaliss ba paré mécanicien bu so auto pané kukay defal amna xaaliss ba paré yalla ne motax dama jox ñi xagn ñi pour ñi amul ñi am mu di len ligéyal ñu di len fay bañ baye xel yalla bu baax li muy doxale adina am da ka xam mo ngok motax mo ne buma yamale won kon beew day bari ci kaw suuf ci walakin li fi ne yunazzilu day wacce warsugam bi qadarin comme ni mu kam bëgge ma yasaw jox ko ku ka neex ni mu ko bëgge la koy defé innahu mom yalla bi ibadihi jami dun ci kaw suuf khabirun dañ na ci seen kumpa basirun xam na len te gis na len nu ko neex mu koy def te li muy def lepp doono baax wa huwa allazi may ki nga xamne yunazzilu moy wacce al khaysa taw min bahdi ma khanatu ginnaw bi ngeen nagone newet bi du bax tay wa yansuru muy wesar rahmatuhu ab tawam diko wesar ci adina bi mom yalla la waxo mom al waliyyu mom mengo lepp al khamid na ngeen ko sante nak wa min ayatihi kholal ay kemanam khalqu samawati mu bind asaman ci kan moko man kudul mom wal ard ak sursi wa ma bassa ak li genn min hima fihima ci ñom ci ñom ñaar min dabbatin sulu ay luy dox xol leen yalla ni mu binde suuf amna ay gunur yo xamne kenn defoko bu tawé nga gis ñu genn di dox fuñu jël ak ru ak fuñu genn amna garab yo xamne kenn saxalu len bu taw bi wacce nga gis len ñu genn sax kan moko fa def yalla ne xol len keman yoyu buñ len waxe nak ki ngeen ki def li de ngeen jakkalo mom mu fay len seen jëf kon won ngeen ka gem okay wa huwa mom ala jam'ihim dajala wat len ñep isa yasaw bu ko nexe khadirun man nako de yeen ñep lay dajala wat yeenante bi dafa am ben way bu ñew ci mom nako wa dama gis deg nga ne yalla da fay dajala wat ñep nako wa mu nako wa maire yi nga xamne ño jëk de buñuy dé yam dék yamul xiyam non la leen yalla di dajala wat ñu nek ay magget ñom tamit bu wa duñu am jëkër bi yaron tabe nek geustu watal alquran bu baax bo démé suratul waqi'a dañ fa gis ay bu nan inna ansahnahunna insha'an wa ja'alnahunna abkaran uruban atraban yalla wax naka mu naka yalla neel ñoñu dé magget ñep dama leen di dékkalat defaat leen benen teggat yow sab ciup sax boko yobbo ci ki naka dama bëgg mu wéx mu ciup ko mu wéx sab lam bi nga yor boko yobbo ci teug bi naka banen lam façon la ko bëgg mu teggat ko mu bëssat yalla neena inna ansahnahunna malim tegat insha'an banen tegin bu bes ñom ñep buñu dekké waté 18 ans lañu am ñeppay tolo ta magiton nga ba paré koko yalla motax nañ ko bayyi xel bu baaxa baaxa ba acca lamu wax sax mu na xolal ay kemanam ni mu bind suuf ci dajala wat nit ñi isa yasa bu ko nexé khadirun man naka wama asabakum lepp lu len dal yeen ak man ak kuma meuna don min musibatin si musiba bima kasabat aydikum yene ka def yalla ne lepp lu len dal yeen la du man motax fele bu nga nan zaharal fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aydin nas ene bon gi fegn na ci geej geej jeeri waye defuma ka nit ñe ci duwal seen loxo motax bakkar bi ñew seen xaw motax yeen mu ne lepp lu len dal si musiba na ngeen japp ne yene ka def si yeen la joge wa yahfu an kasirin yalla ne dina len bal yu bari nak yo xamne duma len ka tek tay amna bakkar yu wax ne mu ñoo dal wala ay tank yu damma wala ay beut yu metti wala ay bop yu bakkar yu def la ta pourtant yalla buma len don fay ndek yep li ngeen ma def kon de ngeen bu yagga okay nit dafa sel la nit dafa dund ci souf kaw souf ba magget dem de du dara du ko dal waye febar yoy ngeen bakkar yi ngay def la yalla difa teggi par ndank ndank rof la ben bakkar ku dindi bakkar rof la ben febar dindi bakkar damba sap tank ku dindi bakkar xagn la khalis ku dindi bakkar non lay def wa yahfu an sayyid wa yahfu an kaseer non la wama antum tadeed yen bi mu'jizina ken munu ko raw fil ard ci souf ci ken du ko raw kon jappal na yowmal khiyam ci souf ci la fi fuñ dab jamuñ fen dinañ ci ñew après wa ma lakum ñeelu len min dunillahi kudul yalla min waliyin ku ngeen wara japp wala nasirin amulen ken ku len wara dimbali wa min ayatihi khol len ay kemanam aljawari yi daw gal yi nga xamne ñoy daw fil bahri ci geejgi kal anhlam tolni ay tunda gal gu tolik tunda dafa am xana batay lay wax bobu batay xamaguñ ko sax na mu ngey ñew ñu xamu ñu won sax gal
yalla na xol len gal yi nga xamne ñoy daw ci kaw geej gi kal enhlabi melni ay tunda container yi ngan di bato yi ngay gis ñu yeb ay container tal ton yi ñu yeb kenn xamul nu mu tollu ñuy teumb ci kaw ndox mi di dox jage bitim rew ba ñew senegal yow ab deureum rek boko tegon ci kaw ndox mi day dem souf ab deureum nu mu touté tek ci kaw geej gi day diñ souf la jëm waye container yi yeb ay ton jage etats-unis ñew ba senegal kan mo def lool mo tam na xol len ci keman yoyu en yasah bu ko neexon mom yalla yuskini da fay mu teye mom day teye ariyah ngilawal bi xamne moy dawal gal gi da koy teye ba gal gi dotul daw suma nexe lol lay def muna fa yasal na gal gi sax rakidan di aji dal ala zahrihi sa kaw geej gi dotul dem gauche dem droite tay taxaw ben place machine legui la am bu jikon ngilaw moy dawal gal motam na buma nexe ma teye ngilaw li gis nga gal gi dotul bouger ay gaay def na sen xam xam motax ñu defal machine bi ni xam xamu yalla la mu ngi ci alquran dinañ ñew ci ganam machine bi di dawal gal yalla wax na ko bu yagg inna fi zalika nakan sallallahu ayatan ay kemal likulli sabarin ñel kep bepp muñ kat bo xamne bi bu demay geej nap jappul dara shakurin bu téré day sante yalla alquran dañ koy dégg nak waaw gaay buñ demay geej japp guti japp dañ ñew dañu kaas rek han tay dara baaxul geej gi baaxul mel seen jabar mel seen dom xam sa ga ñitt ñi ala neñu mu nak sabarin kep ko xamne ki da nga muñ bo demay jappo dara bo téré shakurin ngay sante yalla mi nga xamne bi mo la téral bu ko neexon nga déssa geej waaw xana lolu mo leef mom waye du moli rek de yeen ñi ne ci avion yi tuk fi dem ba bitim rew dal wacc bu ma neexon avion bi ci kaw la daan wa kon bo wacce wa santal yalla bu baax ba inna fi zalika nek na ci lolu la ayatin di kemal liku de sabari sakura aw bok aw wala bok yu bi xuna mu labal leen mom yalla bima kasabu ci bakkar yi ngeen defon bala ngeen teumba ngeen bayila ba ngeen dem bit geeg mu dopp gal gi ngeen suuf defa waye nak waya fa dana leen bal al kasirin sen bakkar yu bari da leen kay bal koko baax wa ya'lamu hamna allazina nga xamne yu jadiluna ñu ngi dag fi ayatina ci suñu alquran ji maluhum min makhisin amuñ fuñu mëna ci kep kuy dag ci alquran ji na la wurna amo fo rete yow ma la jappé nga fa ma utitum lepp lu ma leen dox min shay'in su lu ma mëna doon ci xam xam ak lu ma mëna doon ci alal ak lu ma mëna doon ci wër gi yaram fa mata'ul khayatud dunya japp leen ne dunduk adina gi rek la day jeex legi dama nangu fa wa ma indallahi la nek sa yalla di leen xaar nak khayrun mo gën wa abqata moy sax du jeex te ñu xëccu lool lil lazina ñal ñi nga xamne amunu gëm nañ ala rabbi sen borom yatawakkaluna ñuy wëru ci mom wal lazina ñi nga xamne yettani bu na dañuy moytu kaba'iral ismi bakar yu magi wal fawahisa ak yu ñaaw yi fo leen fekk dañ koy moytu bakar yu magi nak jang ngeen ay ray nit ay jëw ay rambaaj ay nangam yoy non bakar yu magi yaangi non xana nga dañ jallo bokul ci bakar yu magi amna yeneen yu ko gëna maga jëw mo gëna maga bak ñaalu yaran tabe ne jeuw gëna dis ndialo fanweri daraja wa okay ta kay kuñ fi ne am ndialo kat nga mer kuñ fi ne ab jeuw kat nga do mer ta buñ la waxe ndialo kat da nga wara prétendre rek bayyi mu dal nga tuup bakkar bañ ka defati waye jeuw kat koku safara la jëm ko bayyi xel bu baakha baakha ba waye sa ma khadibu sama gaay yi nga xamne buñu méré hum ñom yaxfiruna dañuy jéggel ñi leen merlo alsan ha kon del balé nit ki bu la défé lula naxari balka waaw balka rek bu bokk tax mom rek jotaay mais balka bu ko topé yalla na ñoy sama wakal isa ma khadibu buñu méré hum yaxfiruna dañuy jéggel ñi leen merlo wal lazina ak ñi nga xamne istijabu uyu nañu bi len yalla li rabbihim bi sen borom bi len yalla owé uyu sinañu wa aqamus salata ñuy taxawal julli wa amruhum sen bir nak sura dañu kay diiso bala ñu kay def baynahum ci sen bir tursar bango bu ñu re def da ngay diiso ba paré wa me mara saxnaxum lepp luma len dox ci wërseuk yun fi xuna dañ ko dépenser jëm ka ci man gis nga li ma doon sax mu ñu non xana waxuma sama banexu bakken jël leen sen alli ngeen def ko ci dar yi jël leen sen alli ngeen def ko ci jakkay bay leen tan beer yi ngeen kay def ak sabar yek ak ndayel nañ ma fek president dañ ma président fek dañ ma def na dedet yoy amul lu ñariñ yalla adina la yam yalla sokoy dang koy jox lo xamne li bo fu joge yol bi dila fekk sa bir ba mel lolo tax ñuy wax wa kay kon nak ku deg bu ma doon asan tay ji la koy tek ñep deg ngen xamne lolu la imam ha baye len ko xel pap cham mu wop ñi nga xamne yene soppi ha yene suñu soppi ñu len di bëgge bu baax de passage di contane ci yeen bu baax baax ba di len ñaanal jamm di len ñaanal wër fu ngeen mëna nek sofi geey ñu len di ñaanal bu baax di contane ci yeen nak xamne du dara nak dañ ko contane ngir yalla suñu borom motax yalla mo ne wa ma bi nihmat rabbika fa hadis suma la defale wërseuk defal la xewal go xamne de ka waxtane kon yeen ay xewal ngeen suñu ndax baax gi ngeen baax kon dañ ko wara waxtane lool la way lazina ak ñi nga xamne iza asabahum bu dalé ci sen kaw al bahyu ku beew dal sen kaw togn len hum ñom yantasiruna dañuy ñaan ku len dimbali
dakar na kon plainte nit dakar na lepp alcorane la ku baye mo dal sa kaw amo pexé mo lo oppa dole amo dara loko def nga hum yanta sino nga sakko la dimbali dakar na dem bind sa plainte yom ko nenen ki dama bëgg mu bayima ñu o ko o la eh bayal jambour mu bayela mu nga nek sa jam nonu la alcorane lepp la wax ma faratna fil kitab min shay'in okay wa jazaa'u sayyi'atin jappelena fay ak lu bon sayyi'atun misliha lu bon ni mom la wa okay yalla neena non la kay fayé de kuma def ku def lu bon la lay fay mais ku def lu bax tamit ku bax lu bax la lay fay kon bayna bu nit fayo rek ngeen commencé di ka khasna nangam nam xol len lan lañ ko def bamu tax bamu fay alcorane dañ ko wara jangal ñi ñu comprendre ka yalla fa man afa waye na ku balé wa aslaha mu yewenal fa ajruhu ak fayam alallahi mu ngi sa yalla diko xaar kon balé bi mo gën gis nga innahu yalla la yuhibbu bagul alzalimin togn kadi wala man intasara ku sakku ko dimbali bahda zulmihi gina biñ ko togné fa ulaika ñooñu ma alayhim bu len len tek min sabilin ben yeddel bu len ken yedda dañu sakku ko dimbali ñu dimbali ka innama sabilu yeddel gi kay alallazina mu ngi ci ñi nga xamne yaslimuna an-nas ñoy togn nit ñi ñooñu ngay wara dem togné baye len togn waaw wa yabhuna ñuy beew fil ard ci kaw soosu bi khairul haqq ta tagu ñu ko ci deug ulay ga ñooñu loxum ñel na len azabun bugal alimun bi metti waye nak yalla wala man sabara kep ko xamne ki muñ nga wa khafara nga jéggel bakkar biñ la def wala toñ biñ la def inna zalika lol day lamin azmil umuri bokku na ci dogu mbir ñooñu ñoy ñi dogu mbir sama wa kene non wa man yudillahu ko yalla sank nak ba xamulo li fa maluhu du am min waliyin kep ken ku ko meng min bahdihi ginaaw yalla wa taradan gis azalimin za tonkadi lama ra'u yow muhammad da nga gis tonkadi lama ra'u bañu gisee al azab mugal mi yaquluna sayni wax ngi ni di ñew hal ila maradin ndax amna ñu fuñu mëna jaar delu adina min sabilin ndax amna ñu fu mëna jaar fuñu delu adina rek lepp luñ dund def dañ ko baye ñu defal yalla kon gaaw leen gaaw bala mo ñew gis nga lima leen di wax ni fuñu ngeen jël seen ala def ko ci daara yek nagam na wallahi bu ngeen xamone li ci nek kon da ngeen di wër adina bi di ko def waxna len bi gënal yalla moy jox nit mu lekka wa luqmatan fi batnil ja'i khairun min alf bina'i jami'i xol len bobu hadith wa luqmatan ben tib fi batnil ja'i nga def ci bir ku hif khairun mo gënal yalla min alf bina'i jami'i nga tabaxal ma junne jakka soxlawuma ko man yalla kon yalla fu mu ne nañ ko xol bu bax fi mu soxla na ngeen dem fofa mais bo defé dina neex yow to fekk mom nekul fofa fa nga dem ci baye hel acca ñu jëkante waxtu wi minal mune yalla neene wa tarahum da nga leen gis yuhraduna ñu garal leen alay hasi kanamu sawara hasi ina ñuy aji tit minaz zulli sitrahte yanzuruna dañuy xol min tarfin khafiyin su xolup secret moy xolup satcha bu ñuy xol sa gën yi di cetal seeni bëtt di xol ni di xol ci kaw non lañuy xolé nga tit mi ñu gis bëgg ñoo siggi la ilaha illallah wa khala wa allazina nga xamne amanu ñoo gëm enal khasirina perte ñi perte day allazina moy ñi nga xamne khasiru ñoo perte lo anfusuhum sen bop wa ahlihim perte lo wal sen ak njabot yawmal qiyamati bisub taxaway ba ala dama ne inna zalimin tun karim fi azabim mu ngi ci ay mbugal muqimin gu sax wa ma kana nekul lahum dilen yel min awliyakum mu ngi seen mbir yansurunhum dilen dimbali min dunillahi tadu yalla wa man yudillahu kep ko yalla sank fa maluhu du am min sabilin yon mu meuna jaar bu juk istajibu uy len li rabbikum sen borom min qabli jek an yati dikal len yawmun bes bo xamne la marad lahu ken duko delo min allahi si yalla kon mu ngok uy len yalla gaw bala bes bi nga xamne mi day ñew ken duko meuna delo hopital da nga fa joge dem ñibi al-akhirah wala auto bi fer la nga daanu de ken dula meuna dimbali bes bo bu ñewé ken mënu ko af ken xamul dëkk bu muy ñewé oustaz man na am ci geej la déwé man na am gayné ka lek man na am ci tak tak la déwé dañ ci ñaan yalla muccël ñu ci ken xamul motam mu ne moytu len bes bi nga xamné bu ñewé ken duko meuna délo min Allah yalla malakum do len meuna am min malja in fu ngeen meuna muccé yawma izin bes bobu wa malakum du len ñel min nakirin ken ku len di wéddi amul ken ku len di wéddi seen jëf ku taxaw naan yalla defuka ki deful lol dedet ala lol moy avocat bi défense fi la am de avocat de la défense fi la am yowmal khiyam amu fa mo fi am jëf yi nga doon jëf ñolay ñew dila avocat dila témoël moy alcorane day ñew taxaw ci kanam yalla nak yalla man may de avocat dawul tok benn surta janguma man maka téré won na maka téré won lekkat maka téré won nan waaw maka jara wër koor day ñew taxaw di ram comme yow borom xam xam day ñew taxaw di ram ñam doon jangal gis nga yoy yeb day am imamul adilun imam bi mandu ah waxamaane wax na wi jigen dala os bopam nga bañ na xam na ma ragal yalla ñoo ñep dañuy taxaw ñoo wal xiyam kon xol leen bu baax mu wa la ilaha illallah fa in ahradu buñu doddo li nga lima leen wax yeb nak wax leen ko ñu deg ko ma ngi leen kay wax bo ba legi
yalla na fa in aradu buñu deddo deglu ñu li nga wax fama arsalnaka yonni wuma la yow ustaz alayhim sunum khafizan nga dilen ortuna len def len ko par force wax nga len ñu deg ko baxna baye in alayka dara warula illa al balagh lu nga wax ma ngay wax nak alsaru mu deg camera ma ngay wax ba son lool rek momo war wañaruma loxop ken naka defal dedet dama wax rek bu xese bana tacc ci nopp bi rek jeexna acamu ni continuer wa inna ñun yalla iza asakhna buñu musale al insana nit minna mu joge suñu rahmatal jox ko khalis fariha biha day contane sa khalis ba wa in tusimhum bu ka dalé nak sayyatun nyaka bima qaddamat fek moko jital aydihim ay loxom fa inal insana nit koku lolu dal kafurun daf may wéddi sax fof alillahi yalla mo mulku samawati momel asman wal ard ak suf yakhluqu moy may bi du binda de yakhluqu moy may man yasa ko ko sop wala bo nga ne lillahi yalla mom mulku samawati momel asman wal ard ak sufsi yakhluqu moy binda ma yasa lu ko neex yahabu moy ki nga xamne ki moy may nonu lay maye man yasa ko ko sep inasan ay dom yu jigen ana couple lay wax di kara jabar yalla ne nonu mu binde asman ak suf yahabu nonu lay maye le man yasa ko ma neex inasan ay dom yu jigen wa yahabu nonu lay maye le man yasa ko ma neex azzukur ay dom yu gor kesse aw yuzawijuhum wala ma jaxaselen zukranan dox ko dom ju gor wa inasan ak ay jigen da ngay dugg ci keur fekk borom keur gi am ay dom yu jigen rek wala nga dugg ci keur fekk borom keur gi am dom gor rek wala nga dugg ci keur fekk borom keur gi am ay dom yu jigen ay gor wa kay ñu jaxaso wa yaj'alu non lay tege tamit man yasa ku ko neex aqiman du jur dom day meuna pause ko moy jasir amna keur yon bu fa jaar sax duma len may dara maka dogal man yalla innahu mom yalla alimun khamna limu def qadirun ta man naka ta day dogal lu ko neex lay def wa ma kana nakul libasan simin def an yukallimuhu allah yalla di wax ak mom ni face a face dedet ken amul makham mom illa wahyan ludul da kay telephoner wax ak mom aw min waray hijabin wala mu nek ci ginaaw kiray am lu mu dox ci digeenteh mom comme musa na mu defon def ben tak tak ci digeenteh muy wax mu ci deg neena lolou man nané aw yursul rasul wala ma yonni ku ñew yuxi bi isnihi mu kay wax limaka soxla ma yesaw su kuma neex waye face a face ni yalla nga xol na simis bu bulal sol sol ben mahna ngeen tok du waxtan yalla na ken amul ma xam mom ñette yoy mo fay am wa innahu mom yalla aliyun dafa kawé lolou hakimun lu mu def nonu la wa kazalika niki nonu aw khayna lañu wax yo ilayka yaw ruhan alquran min amrina si suñu ndigal ruhan bi du al du wax yo wa kazalika niki nonu aw khayna jehna lañu wax yo ilayka yaw ruhan alquran min amrina si suñu ndigal ma kunta neklo won tadri di xam mal kitabu lan moy wax yo xamuloko won wala al iman xamulo won lan moy alquran xamulo won lan moy ngam walakin li fi nek jaalnaako ñoko def nuran muy leer nahdi ñu ci gindi bi fi ci alquran joju man yasa ko ñu neex min ibadina suñu jam wa innaka yaw la tahdi da nga jubal nit ki ila siratin musa aw yon mustaqim mu jep ku la top day jup way ku la topul day deung muhammad la yalla waxal siratil lah yon yalla lesi bi nga xamne loxo momo ma fi samawati bis asmani wa ma fil ard ak lisi sufsi ala waw kay leerna innal ila llahi yalla tasirul umur salamiri delu kon sadaqallahul azim suratul shura mo nek non ñu ngi len jox dig deye ba bi ci ñew inshallah ñu ñew ci sen sar bi nga xamne mo suratul zukhruf ñu topante ko non rek lu su deung ñu xamne ki doon jema leral lu su jub ñu xamne yalla la assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh